Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. léegi tey ci suba waaw d'accord tey ci suba dañuy des foofu avant ñuy dem ci troisième point bi tey ci suba dafa def ay révélation comme quoi que ni parce que dañoo gis ci internet bi que ni Sidi Diop dafa takk jabar léegi sëñ Bada nee na Sidi Diop ci kaw ëmb la takkee xale bu jigéen bi et que fu toon nii moom ak Sidi Diop bref waroon nañ ko wax et que cëral na Matar de telle sorte que Matar bu ko waxee bu ci def live mun na ci bañ a def live et que mere na Matar bu baax jamono ji bàyyi na Sidi bàyyi na Matar alors looy wax ci loolu xam nga loolu prank la ñoom loolu la quoi day xam naa am na luñ bëgg a wane bëgg ko jaarele foofu non sëñ Bada tey lu mu doon waxee dafa tàng de non doo ma déglu moom ñu tëj ko kaso mu lekk alalu jàmbur kooku muy wax génne ko kaso mu koy bàyyi buy bàyyi di am kay Matar moo koy bàyyi mais sëñ Bada amul ku muy bàyyi ki nga xam ne moo la yeewi fi ñu la yeewoon moom alalu Matar la kookoo ko yeewi ay waay nga lépp alalu jàmbur ñu dóor la ci kaso bi mu ñëw fayal la nga génn mais daf ko jàppale rek waa déglu ma wala alalu waali nga déglu ma kan yow alalu waali nga man du magam laa waaw kon alalam nga rek déedéet waali moo ñu fekk Ramadan waaw d'accord ba muy football yi ñun ñu ngi fii di supporter papaam lu mu génnee ñu jënd ko te kër ga nga bokk dégg nga xaar non ma ni waali moo ñu fa fekk ñun fekk jiwuñu mu xëy ñëw foofu cappi ba mën a way ñu gis ni coon nekkatu fi ñu jàpp ci c'est clair waaw am na wala amut am na dafa fekk fu may doon fans maa ko njëkk a judd foofu ñëw di bëgg papaam du dëgg léegi moom mu ñëw mën a way moo ñu fekk si d'accord ba footballeur yàllaa dogal lii tout à fait xam nga lu ma la wax waaw léegi man nu may doonee alal alal mooy kan gis nga fifi tan ngay woo alalu nit non fifi waaw est-ce que xam nga bis boo demee ba yeew sa bopp jëng sa bopp ku la tekki moo la moom boo xasee jubadi yaa ngi jéng sa bopp waaw mais boo jéngee xam nga tey loo def day répété loo def mu répété li ngay def day dem ba soppaliku gaynde fàdd la ku la rayal gaynde gi mooy sa borom dëgg la yu dëgg moom muy bàyyi ñooñu Bada bu waxee loolu dangaa war a xam ni day wax nii rek parce que Bada xajul fenn mais bu dee dëgg la nag xajul fenn du dëgg xajul fenn yow jàppoo ni Sidi Diop dafa takk jabar ci kaw déggoo ma jàppoo loolu ñoom Sidi Diop moo leen gën a réglé de Sidi Diop moo leen gën a réglé fuuf Sidi du dof de kon daa da nga jàpp ne dafa am bad buzz la dafa am lu ñu créé waaye ay bad buzz la d'accord xam nga nit nag boo génnee dara ba dara desul lu dul bad buzz demal nga toog moo gën quoi déggu ma demal nga toogi kan bu génnee dara ba dara desul lu dul non boo demee ba génnee dara desul lu dul bad buzz dama toogi si da nga bëgg mu toog non waxuma mu toogi mais bu dee loolu lañ ci namm tey jii bu ñu xoolee mu nekk dëgg muy bad buzz mu dem toogi moo gën mu continuer bu dee message man de bu ma amoon sama xew sëñ Bada dooyu ma ci jàllale xew laa wax de te xew bi nag bul sonn sama xar yi ñu jur loolu laa lay wax loolu laa lay wax ay waay man jumboori bi non dama lay wax rek kon daal sëñ Bada daal noonu foofu nga ko classé kan foofu nga classé non man laa la wax du ma moroomu ko si zahir si baatin du ma moroomu ñoo yow tam d'accord waxal rek bi may rompe aar ñoom fu ñu nekk xëy rek jàdd bokk si rang bi mun ngaa tolloog ku xam ne gaañ balaa moo bokk ci rang bi dañ koo seet ba seet dossier am dugal ko ci rang bi yéen da ngeen di jaawale joueurs yi am licence di football ak ñi amul licence dañuy entraîner d'accord ñuy entraîner ngeen dem ba jaawaleeg ñi am licence parce que géej ñëpp a fay daw mais ñiy daw ñëpp nekkul dañuy football dëgg la du dëgg la ñun footballeur yi la yaa ngi may gis Bada mooy professionnel bi yow yaay kii bi non xaw ma de yéen a fexe ba ñooñu xam nga yéen léeg-léeg nit day ñëw comme ni ñu ko defee ci yow rek kan ci média nga toog rek fël moom it tamit même chose rek Fifi waaw ku nekk na yoon ba nga aw nga baal ma Fifi bi may théâtre juddu woo waaw d'accord non dëgg la non mais sérieusement li nga wax dëgg la waaw du dëgg waaw mais kon ndax fa laa jaar waaw c'est vrai
fekk na yii amut. yii amul xoolal woon doole xam nga caméra yu njëkk ya nga xam ne bu ñu la ko tiimalee dañuy mel ni ku lay togg. boobu laa commencé. c'est vrai bata yu ngand yi. g naa fesman g yëpp. dëgg la yaa ngi dégg. artiste nga moom. ñu fay ma fépp. fay ma si ma am ci lekk ci. jàng ko nag galeeru ko. lu dëgg. bi ma commencé g boobu aw ma sikkim ba am sikkim. yow kooku ngay waxal naan lii la indi. fàtte naa sax man dama fàtte sax yow yaay taawu aar yi. non waaw bu ma dee taawu aar xam naa kon suñ grand Mansour moom maamu aar la quoi. loolu la quoi. d'accord ñu ñëw ci dernier point situation politique bi. jamono ji nit yi ñoo ngi naan Ousmane Sonko mu ngi dialogué ak Macky Sall dina génnam du génn ak li nga xamante ni mooy manifestation yu am récemment surtout journalistes yi nga xamante ni dañuy nekk ci terrain bi comme yow yaa ngi ci média. dañuy nekk ci terrain journalistes sénégalais yi ñu leen ni bundu xataal journalistes étrangers yi di fi nekk ñu leen di dooleel bu baax ci seen liggéey. ñaari point yëpp boo leen boolee ci dialogue bi nga xam ne ñoo ngi naan Macky Sall ak Sonko ñoo ngi koy def. ak manifestation yi ci am ak mort yi ci am. xam nga manifestation biñ ne dafay am. ak dialogue bi ñu ne dafay am. lu dëgg. est-ce que xam nga dialogue bi lan lañ ko waroon def. lañ ko waroon def. wàccee ko kaamil ñi dee. cey. ñoom dañoo romb dialogue. dëgg la. suñu dialoguee dañuy tey sama xel. parce que dañ ñu ko bëgg a defale pour ñu dem toog. toog di leen seetaan moo ñu indil fii ñu yam. mais déglu bu baax moo xam. waaw vas-y. gis nga buur. waaw. bu fekkee tànn biñ la tànn ni yaay buur. waaw doyu la cër. leneen du la doy. ñëpp d'accord ci ne yaay buur loolu cër la. dëgg la. mais bu dee loolu da nga koo xeeb. yow dara du la doy. léegi yow. ok defuñu woon dialogue. ok léegi lan la ñuy dialogue waat ni. dëgg la. ba pare ñun xam nga lan lañu war a ut kuñ dimbale ba police ak gendarmerie ak askan bi réeroo bi ñu réeroo pour ñu ginni konte. waaw mën a waxtaan jublu ci ñoom ñooñu. en bu nekk ci xolu nit yi dañ. non gendarme parce bi que ñun ak gendarme bi en moo ci am. civil non dañoo ay nit a ñu jaxase. waaw gendarme day yendu si tali bi fanaan fi ndeysaan. dañuy sonn. policiers yi def ko. askan bi. Mm. xoola gendarme saa bu yëkkatee pistolet tiire la ko. dafa war a def si boppam ni am na jarbaatu artiste am na jarbaatu gendarme. dëgg la. am na jarbaatu civil. yaa ngi dégg. wala am na doom. wala am na mag am na yaay am na kum ko def am na lu mel noonu kum bàyyi kër ga. dëgg la. yow tamit boo yëkkatee birig dóor ko. am nga magu gendarme. wala nga am mbokkum gendarme mbaa nga am ndijaayu gendarme. mbaa nga am maamu gendarme. léegi ñaar ñooñu te tey boo demee jënd sa dara ba mun koo yor di ko tiitaroo ci dëkk bi. ki garanti affaire bi ba nga mën koo tiitaroo gendarmerie la ak police. dëgg la ak militaire. boo demee ba ñooñu ngay wëlbatiku yéene leen birig ci bopp. lan moo ñu jaxase. y' problème pour yow lu ñu jaxase. politiciens yi. ay nit ñoo ñëw bëgg a dawal seen intérêt bopp intérêt personnel. jaxase ñu. te buñ ñu jaxasee ñuy xeex dañuy dem ca taabal ja ñoom di waxtaan. dëgg la. ñii politique yëpp lan lañ deele kan lañ deele. deelewuñu kenn. ndax seen kenn génnul. xoola boo jiitee est-ce que xam nga deelewuñu defuñu ko seen bopp parce que lu tax ma ne la deelewuñu parce que wax seen waxtaan dugaluñ ko ci. fi buñ dëkkee ma deele. waaw dangaa bu dee jullit dëgg nga dangaa war a mel ni yaa deele. dëgg la. ñi ñu jiite bu ñu jàppoon ni ñii di dee dafa mel ni ñoom ñoo deele wax ji jeex na bu yàgg. dëgg la. te fi ñu tàqalikoo politiciens yi mooy bërki démb bi ñu demee ba assemblée nationale wax naa la léeb boobu léeb ngeen ko bu yàgg mais bàyyiwu leen ci xel ku ma am nday ak ku ma amul nday. waaw léegi ku ma am nday bi nga siy dindi ak amul nday bi. nga def ko ku ma am député ak ku ma amul député. dëgg la ñoo dajaloo rendi askan bi. cey ba pare bu ñu demee ba présidentielle doxatul de. député mooy dox. dëgg la. député moo commandé. làmmiñu askan bi. nga jël askan boobu yóbbu. pour sa intérêt boobu. askan bi nañ ubbi seen bët ñu xoolaat. ñii ñu jiite lan la.
1960 ba léegi ku ci defar puso amul xoju di làkk français. dëgg la ku ci am métier sax amu ci. ñun ñu am suñu métier am suñu yëpp. li ñu ñoom ba pare yow problème bi nga am xam loo ko de. amoo problème mu randal élection. problème bi nga am mooy balaa ngaa def élection yi. nga fexee lijjanti ñu rayal ñu xam kan moo leen rayal. loolu moo ëpp sa problème bi gën a rëy. sinon problème bi am solution la loolu. sinon boo demee campagne am na ñu xam ne am na ñu dencal jàpp ni ñoom ñoo leen xañ. bu ñu fayoo seen kaw doo taal fin. ok lijjanti bi nga lijjanti sa bopp ba jàpp ne bu ñu defee élection jàmm du am lu tax lijjanti woo ko ñi rey pour nga génne leen ni ñii ñoo leen reyal. gën dagaaw. kon ñii ci caaxaan lañ nekk. kon d'accord ci reporter élection yi. amoo ci benn non xam nga tey bu ñu xanaa am loo bu ñu tegoon constitution bi bañ ko laal. kenn du dee. xoola bakkanu réew mi mooy constitution bi boo ko laalee da ngay rocc ay bakkan. dëgg la parce que ni ma ko mën a muñee fifi mun ko muñ am na ku ko mënul muñ. dëgg la day tay la bakkanam. léegi bu ñu negee ba ñëpp dee ñoom ñuy waxtaan ñi dee ñoom fan lañ leen di dugal. dëgg la. yu bëri naan Macky dafa xeeb Amadou Ba et que dafay teg beneen stratégie parce que xam na ni Amadou war na mën na bañ a gagner est-ce que d'accord nga ci loolu. non xam nga tey ma wax la benn affaire Macky Sall su ma dendoon ak moom yu bëri du ko def su dee déggal na ma. parce que tey buur boo demee ba tey ñii doon wax Bassirou Diomaye Sonko rek ba mujj gi ñu boole laaj Bassirou Diomaye Faye apparenté Sonko. waaw moom lañ la booleel nga ñaal yi. du ma bëree mbër mi ñu ne la jëlal soq bi nga ne mukk doo bëree soq bi kan ngay bëreel yàlla ngay bëreel. fu mu toll nii tas nañ Pastef tëj nañ Sonko tasaare nañ bagage yi te ñoom ci Sonko rek la ñuy wax. jàpp nga Diomaye dinañ ko fexeel wala duñ ko fexeel après. non déggoo ma. fexe jeex na ni liñ doon fexe moo mat soppaliku gaynde fàdd leen parce que bu utiliser le mot ku gedd say aaye. tey nga woowaat leen di leen may ceeb ma defa ni xooñ nga leen war a jox. loolu la ñu waxoon de. waaw mais léegi da leen a woo di leen jox ceeb. lu waral joxe ceeb bi. askan bi nañ muus ñee bu ñu dialogué duñ sañ ndey duñ suñ baay. ki ñu jox na wax ak ñun te nañu abal. affaire bi mën na fu xam ne yaa fa bàyyi sa bopp amatoo looy wax. dëgg la xoola buur est-ce que xam nga fal la. xanaa loo buur ci xel lay nekk. dëgg la ak pal ci xel lay dox. xoola bu ñu ñëpp xam nga tey jii du ma woowu ma la présidente. mais bu ñëpp d'accordoon ni fifi lañ fal rek. dafa am benn respect buy dugg sama bopp. tout à fait jëm ci yow. dëgg la yàlla koy def. léegi buñ àpp bi su matee respect boobu duggoon ci sama bopp day rocceeku. dëgg la yow nag yaa koy dese man deseetuma ko. parce que Abdoulaye Wade kenn waxatul waxam ana Abdou Diouf kenn waxatul seen wax. dëgg la est-ce que nekkuñu président. mais lu tax nit ñi rocceeku ci ñoom. parce que dafa am keneen ku fi ne. jeex na. dëgg la wax rek. dëgg la waaw lii duggoon fii. dugal fi Abdoulaye Wade. moo ko effacé bind fi Macky Sall. léegi lii duggoon fii. bind ni Macky Sall dañ ko fal ba tel date. moo duggaat ci bopp nit ñi effacé fi Macky Sall. bu doon maay moom nag comme effacé wu nga ci bopp yi. damay wut fu rafet ma bind fa sama bopp. ba bu ëllëgee bu ñuy lim ñu def lu ñu rafet. ñu boole ma ci c'est important. Jimbori kontaan nañ waaye Cheikh Niass dañoo gis gars yi di ko malage. waaw mbalag boobu ñu koy malag ci réseaux sociaux yi xam naa moom lay tëjee rek juste benn 2 minutes ñu tàggatoo temps bi jeex na Cheikh Niass ne woon day déloger le président Macky Sall. nee na bu gars yi candidat yi bu ñu amul fulla dem def ko. moom il sera le président de la République. 48 heures yooyu bu waxoon. finalement mu toogaat defaat beneen discours jëlaat tamit li nga xamante ni mooy licence am. ñu gis gars yi collé ko. Cheikh Niass bu meroon ba ne day déloger ak Cheikh Niass bi nga xamante ni. gis na Macky Sall bu toogaat yow ruube yooyu gars yi di ko ruube. waaw xam naa Cheikh Niass. waaw. du Sidi Lamine du Cheikh Niass. mais day Sidi Lamine. non. day Sidi Lamine lu. non Cheikh yéen jàngu leen ko mokkalu leen Cheikh. Cheikh mooy kan. Cheikh mooy kan. non Cheikh yi muy wax nii Cheikh ak dëkk bi du sax bokkul xamul si dëkk bi dara. Cheikh nit la koo xam ne dafa nekkoon Europe rek ñu dem ba papaam jóge fi ñu ne ko kaay doon ak kaay remplacer sa papa du benn. dëgg la Cheikh kaay doon yéen a ko tooñ de. déet waay. kaay doon ak kaay remplacer sa papa du benn.
Sidi da neexut a remplacer. déedéet non dañ am na ñu ko mën a remplacer mais kaay donn ak kaay remplacer du benn dafa donn gisoo bi mu meree li mu donn mu loolu la leen wax ne da koy jaay mel ni bu ko jaayee daf ñuy wàññi dara ñun. dina wàññi dara parce que am na donn waaw munoo ko jaay. bu donnoon njàmbaaru Sidi Lamine gaak xadar gi. doo mës a dégg ci làmmiñam damay jaay. mais donnukat la moo tax mu bëgg koo jaay dellu fam ne woon moytul ma donnukat de fu meree xel mi ci jaay rek lay nekk gisoo boo fi newul nii nit ku fi newul ba papaam génn àddina bu ñëwee loo wax mu ne damay jaay kër gi. dëgg la. kër gi laay jaay quoi. xam-xam laa la wax. bu melu leer. waaw moom bu meree rek day jaay. donnukat la. mais ñun ñii doon papaam duñ jaay ba mu. mais est-ce que avant ngay gis Macky Sall ak après ngay gis Macky Sall tamit xam nga. non gis Macky Sall génn tamit. non déggoo Cheikh ba mu cuuboo daa yàgg. Cheikh français la. parce que tey booy seet France la yaroo quoi. tout à fait. ñun lu ñu galère Cheikh galèru ko. lu dëgg. dëgg la. Cheikh dundul dara. dafa donn si. moo ko bàyyi ci dëkk bi déggoo mu naan fa ma newoon na ma tolloon fa ma newoon na ma meloon. lu ku ko fi téye. yaakaar nag bawal bay xëccoo njàmbur. ku la fi téye Cheikh kenn mu la fi téye Cheikh waxal. yow laay laaj kay. ñoom Moustapha Diop ñooñu ñoo doon Sidi Lamine Niass. Moustapha Diop. dëgg la. Bougane doomu Sidi la. dëgg la. yaa ngi dégg gisoo ko fi mu ŋànk rek la ŋànk. day ŋànk ba perte léeg-léeg. dëgg la. comprendre nga Moustapha Diop. doomu Sidi la. ay ñoom Seydina Omar Ba. dëgg la. yaa ngi dégg. naka nan bopp. ñoom béti bu Momadou bopp. waaw. ñooñu noonu ñooñu ñoo doon Aïssatou Diop Fall ñooñu doomu Sidi lañ. mais kii dafa doon si rek. bu meree day jaay kay. day jaay comme képp ku mer ku jaay déedéet donnukat bu meree day jaay. boo demee na nga ko xool bu baax koo xam ne dafa xool papaam mu invertir alalam liggéey ba baax. mu ñëw rek xëy ñu ne ko alal jaa ngi nii. fu mu meree day jaay alal ji. leer na. Jumbori kontaan nañu parce que xamul lu baayam daj ba tabaxal ko. dëgg la yaa ngi dégg daju ci dara Cheikh noonu muy gisoo bu nit ñi di yuuxu sax contre temps lay yuuxu. nga ne Cheikh nu muy yuuxu. contre temps lay génn. ndax dondukat la. gisoo Moustapha Diop a ngi wax mu bëgg a wax ci kaw Moustapha Diop. waaw naan dun ko nangu affaire nekk ci suuf. yaa ngi comédie de nekk guitare solo kenn di guitare baag muy guitare solo non dama la ñaan. Cheikh na ba yooyu muy def quoi. jërëjëf Djimbori ça a été un grand plaisir en tout cas ñun dañuy am mbégte bu baax a baax di waxtaan ak yow. ndax njëriñ rek lañ ciy jëlee. comme ni ko sénégalais yi di waxee ñii dañuy bëgg ñii dañuy bañ xajul si bopp xaj. waaw mais man. waaw bàyyi leen ni ngeen may tëkkalee. bàyyi fi mu toll yow laay tàgg de. yow laay tàgg de maa ngi nii ci yow de. gis nga ni Wally Seck mënee woykat yi. non Djimbori déglu ma non man maay wax. man damay waaw yow man maay wax yow déglu ma léegi man bàyyi ma ba ma tàggatoo ba jox la. yow la ngay wax nga wax noonu laa mënee wax kat. voilà ça a été un grand plaisir ci dalal bu nga dalal ndax jàmbaar nga heure boo waxee sénégalais yi jël ci njëriñ heure boo waxee sénégalais yi kontaan nga am respect ci doomu aadama da ngay wax ak nit di correctement ñi la xamul ñoo la xamul mais man mi la xam naa ak ñi naan damay maan. waaw ndax dëgg na xel sa bët yi rouge rek mais man di sa bët yi mooy rouge rek des fois nag xam naa peut-être da ngay mos wala daal mais man di moom gisuma ko ci yow donc kontaan naa mon ami et frère ma bala rek nga tàggatoo ak mbokk Sénégal. non maa leen nuyu bu baax. di rafetlu li ngay def. wax dëgg yàlla yéen dañ leen war a jàppale. dëgg la. c'est que man ñan laa contre ñi nga xam ni yéen fifi da ngeen di fexe ba def leen dara. dëgg la ñu wëlbatikuwaat amatuñ lu ñu wax di wëlbati wax ji seen kaw. wallaay dëgg la. def leen attention ci ñooñu quoi. dama leen ñaan képp ko xam ne da ngeen demati di ko jël interview. joxu leen respect bu leen ko jël. déedéet. bu leen ko jël quoi. parce que soo leen noonu mu la joxul respect. dëgg la boo ko forcé sénégalais yi ba jox ko sénégalais yi. léeg-léeg noonu lay sonalee sénégalais parce que léeg-léeg da ngeen ñuy indil nit ko xam ne nit kooku day finalement daf ñuy mujjee lëjal sonoñ. dëgg la te yéen a ñu koy forcer quoi. effectivement wax dëgg yàlla. parce que loolu yeneen wax na ko am na ñoo xam ne bu ñu waree noppi nañ leen fay ñu wax. dëgg la am na ñoo xam ne bu ñu waree wax nañ leen fay ñu noppi. loolu la rek. waaw amul problème. jërëjëf nuyu naa leen. fay nañ la loolu dara. Djimbori. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et